أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأجلاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الإحسان mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àdduna fépp fu waay mënta nekk ci aqtaal ardi ñu ngi leen nuyoo fii si Mbour ñu ànd ak benn site internet bu ñuy wax Sope Farokh TV mu ñëw teew fii ci bis bu màgg bis bu sell bi nga xam ne moom lañ jagleel wayjur sunu sëriñ sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Mawlaay Seydi Alhaaji Laayeen Hatta Dramé ñi nga xam ne moo doon liggéeyal yàlla ànd ak sëriñam ba Mawlaay Seydi Alhaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu ñu jagleel ko fii tey benn tàkkusaan fii ci Mbour quartier 11 novembre muy bis boo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Dramé di doomam moo organisé boobu bis ànd ceeg waa daayiratu Fawsu Wanadia ak mboolem soppee Mawlana Seydi Alhaaji Laayeen Hatta ak taalibe ak i doom fu ñu mënta nekk ñoom ñëpp ñëw nañ teew si bis bi incha allah rabbi ñu bëgg a ànd ak yéen si benn émission boo xam ne spécial Mawlana Seydi Alhaaji Laayeen Hatta Dramé ñu ngi ci ànd ak suñu wayjur ki nga xam ne moo doon léppam moo doon ndeyjooram di suñu bay Sanour Dramé nga xam ne soo gisoon góor gi rek daan ko gis lu mu la mën a wax ci góor gi bëriwul ñu la ko mën a wax ak suñu baay ji Baay Laaj Njaga Dramé nga xam ne moom wax dëgg yàlla ku xam Laayeen Hatta rek xam ko waaye ku réeree Laayeen Hatta yi da nga ko réeree ndax léppam la woon ñu ngi ci ànd ak tamit ak doomam nga xam ne doom la ci góor gi di sët di Babacar Dramé nekk fële Thiès di Serigne Daara dafa liggéey bu am solo waaye ñu ngi ci ànd tamit waa daayiratu Fawsu Wanadia ki nga xam ne moo yore kaddu gi di Paate Dramé nekk tàggkatu rasulillahi di jàngkat mag ci kër gi nga xam ne mu ngi ci topp waaru Seydi Alhaaji Omar Ndaw bi ak di liggéeyal Mawlana Seydi Alhaaji Laayeen Hatta Dramé ak suñu baay Modou Goumba Diop incha allah moom it mu ngi si jotaay bi ak Serigne Mahi Ndaw bay ko fee ba Mbadiène waaye Serigne Cheikh mi nga xam ne moo organisé lépp di suñu mag di suñu sëriñ ñu ngi ñaane yàlla dëgëral taxawaayam matal muraadoom matal ay xidmaatam ci kër baayam ci kër Mawlana Seydi Alhaaji Omar ak ci tarixa bi kon noonu képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi di Sope Farokh TV incha allah rabbi boo toppee émission bi da nga xam kan mooy Mawlana Seydi Alhaaji Laayeen Hatta waaye si biir loolu dañuy jox waa daayiratu Fawsu Wanadia ñuy barkeelu tuuti si ay bayt ay si yawaaxit bi incha allah rabbi bu ko defee ñu door a continuer si programme bi Serigne Pathé bismillah وصوت يا ربي إحسانا وموهبة مامما للورى يبار يداوى بصمتها رحمن فاسقة وبالكواكب رحيم يداوى أنت تجود لحاسك وسير سد واسع رحمة يبار يداوى بصمتها رحمن فاسقة وبالكواكب رحيم يداوى كسرت جودك يا رحمن متقيرا حاجات كل الهرى يبار يداوى بصمتها رحمن فاسقة وبالكواكب رحيم يداوى أردت يا ربي إحسانا وموهبة مامما للورى يبار يداوى بصمت يا رحمن فاسقة وبالكواكب رحيم يداوى أوسن إلى هون في دنيا وآخرتي مقربا عارفا يبار يداوى بصمت يا رحمن فاسقة وبالكواكب رحيم يداوى أوسن إلى مسنب مفتخر كسيل مناور العارفان يبار يداوى بصمت يا رحمن فاسقة وبالكواكب رحيم يداوى تنل بالريا رحمن متقالا ومخلصا فيلا جبار يداوى بصمت يا رحمن فاسقة وبالكواكب رحيم يداوى وارني جامعا للبر جملة
نانا وارني جامعا بارخمون وارني جامعا بارخنين وارني جامعا حاج لين وارني جامعا لين حات وارني جامعا لين وارني جامعا لين حات وارني جامعا نواجمون وارني جامعا أحمدنا المصطفى يبار يباوا kay jërëjëf sëriñ Pathé Dramé macha allah yal na yàlla barkeel kaddu gi li nga xam ne mooy daayira Fawzeyni Dia seen tamanniyaat seen ndébét yëpp yal na yàlla matal ko macha allah jàngi neex na lool kooku ñu doon bàkk mooy Mawlana Cheikh El Hadj Omar Ndaw nga xam ne mooy sëriñ ki ñu war a waxtaanee nga xam ne géej la goo xam ne mën ngaa wax ne amul tefes waaye loolu duñ ci sori suñu sëriñ ña fi suñu mag suñu baay suñu lépp di Baye Nourou Dramé nga xam ne yàgg naa góor gi yaroo ci roonam màggee ci roonam xam lu bari ci góor gi nga xam ne góor gi yónnee na ko fu nekk ànd naa moom fu nekk kon wax dëgg yàlla mën nañ ko bàyyi rek incha allahu rabbi mu yëkkati ay kàddoom Baye Nourou Dramé dañ lay laaj mooy Mawlana Seydi El Hadji Laye Hatta Dramé boo ñu ci bëggoon wax mooy kan ci ay liggéeyam ci yàlla mooy kan ci biir mbokkam lan nga ñu see wax incha allahu rabbi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لا سواه الحمد لله الذي لا سواه والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم bokki jullit yi yëpp ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen wax ne nag ku neex a waxtaane ak ku naqadee waxtaane muy Mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Laye Hatta Dramé xam naa ne daal nit la woon koo xam ne Quraan xamle alquran la da xamle xam-xam ci fiq bayaan ak fànn gu mënta doon loolu nekkoon na kiyam nekkoon na it koo xam ne képp koo xam ne ànd nga ak moom itam da nga xam yàlla xam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te mu wóor ma itam ne ba léegi loolu moom mu nga ci kër ga foofu ma ne neex naay waxtaane waaye naqadi naay waxtaane nit la woon koo xam ne itam ku jëfe ci àdduna bi moom la woon nit la woon koo xam ne dafa boole woon xam ak jub ak ragal koo xam ne daf ko mere muy jabar muy doom muy sëtam ak ku mënta doon rek gannaaw ab jullit nga bu xamee ne da ngaa mer li nga mer sax bu nekkul dëgg moom dana fexe ba neexal la ba nga dellu del si rek loolu moom xamoon naa ko ci heure bu nekk bu la xoolee xam ne yow da ngaa mer dana la neexal même li nga mer sax su du doon kii itam moom dina la neexal ba dellu jotaat ci yow ak ku mënta doon ak bëgg naay ànd ak yow te itam mën naay ànd ak yow xam naa ne li nga xam ne daal moom laa ci xam daal lépp moom nit mënu koy wax waaye nag junj doy na borom xel te it buñ ci tàmbalee tuuti rek yaakaar naa ne ñii nga xam ne seen kii yaatu na danañ ci xam lu bëree bëri li nga xam ne moom laa wax noonu ne képp koo xam ne nekk nga fa yàlla dana la dimbale boo amul xam-xam itam da nga nekk koo xam ne seexal mu rabbi ngay doon foo dem itam boo yaakaar ne am na keneen ku fa des sa sëriñ teggiin rek nga ci def waaye romb nga foofu ak ku mënta doon nag gannaaw xas nga ko ba xam rek toog ak moom mu ne mane nga ne en rek koo mënta doon boo jàngee boo jàngur itam foo dem rek da nga nekk seen naw te kenn du la gis fu mu laa xeebee itam xam naa daanaka loolu moom ma ne loolu tënk na lépp. baax na incha allah xam naa ne dañ dellusiwaat ci yow waaye dañuy jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Babou Dramé nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne Serigne bi moo leen dalal jàng Mawlana Cheikh El Hadji Laye Hatta Dramé bi mu jot a dal jàng moom lañ ko jox mu nekk si kër ga yaroo ci kër ga lu bari mu xam ko ci Mawlana Cheikh El Hadji Laye Hatta ndax sët la ku ko jege woon la ba léegi mu yore daara fee si Thiès di fa liggéey bu am solo bokk si jant yi nga xam ne ñu ngi si àdduna di leeral te ñuy yaroo ci ron keppaar gu màgg go kon Serigne Babou Dramé incha allahu rabbi lan ngay nuyoo ak site bii de Sope Farokh TV incha allahu rabbi. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. أيها الإخوة الكرام وشيوخ الحسام، أخوكم في الله بابكر بن محمد المختار دراني البصري، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحاضرون والحاضرات، تغطياتكم مفقما وأنواركم محسما، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية المبارك، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kon mbokk jullit yi nga xam ne ñoom lañu bokk ab jotaay bi di yëkkate suñu kàddu ci site bii nga xam ne mu ngi tudd Sope Farokh TV, seen mbokk Babacar Dramé muy nuyu di doom ci Mahamadul Mokhtar Dramé al mashhur di Njaga Dramé ñu gën koy xam ci Njaga Dramé muy nuyu mel ni sëñ Mansour Dramé nga xam ne suñu sëriñ la waaye itam suñu xarit la te yàgg na bi ñu nekk ci barab ba jën yàlla tey yàlla dogal na loolu, ak ki nga xam ne itam moo waral bis bi muy Serigne Cheikh Tidiane Dramé, man ak moom ak ki ñuy wax suma rakk bi ñuy wax Mamoud Samba, ñun ñett lañ dalal ndoor benn bis muy bisu àllarba, ñoo bokkoon benn araw di ñu doon jàngee itam nag ba yàlla dogal mu nekkoon nag moom depuis mu nekk xale ba fu mu toll nekkoon ko am pas-pas. Xëy na kon ku ko xam ku nekk rek bis bi warul lay bett ci moom, mbiram pas-pas la woon. mel ni dañuy laaj ci suñu maam yooyu nga xam ne ñu koy wax alaaji Laayeen Xatta, li nga xam ne moom lañu xam ci moom mooy li nga xam ne moom lañu xam ci saalihiina yëpp ci nañ doon dundee, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko Muhammadul Busayri di tagg daf ne alifa nuska wal xibaadata wal xalwa tiflan wa haskasan nujabaaw. bu jugaan bay dem si jàkka daanaka mën ngaa wax ne ku nekk ci kanamam boo moytu bu la fàttee da nga am problème, ndax du daan demee sagom ci lépp loo xamante ni day tegtal ak jaamu yàlla. wante itam mu amoon yërmande lool nag ci xale yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. daan na def bu ñu toggee ba nga xam ne jigéen ñi war nañoo yàq mu jël siisam dem toog ca fa ñu war a yàqee pour bëgg na ndabu taal bi am nañ ko yàq bu baax. loolu ci yërmandeem rek la woon, waaye itam mu nekkoon ko amoon xam-xam koo xam ne loo naqade xel bu la waxalee benn yoon foo mën a jaar moom da nga mokkal alxuraan, da nga mokkal bind boobu moom da nga ko mokkal. te itam daan nañ bëri na woon ñoo xam ne dañ doon profité moom mu waxal la. waaw loolu moom lu xëy bëgg nekkoon ci moom la, ak itam anwaar gi nga xam ne moom mooy dotteeku ci dënd bi, kooku bu demee ci dënd xale bu ndaw koo xam ne benn baakaar nekku ca fu mën a jaar dara toog kon noonu la xam ne moom la meloon. waaye itam mu nekkoon koo xam ne ku bëggoon ay dëkkandooram la, ndax daan na def chaque àllarba wala alxames ñu wàccee kaamil, daa di woo mbokk yëpp ñu ñëw ñu def ay berndal, daa di ñaan yàlla. moom nag daanaka daf doon wax mu ne moom dafa sëñ Omar Ndaw la, nee na nag du dee si ñaari dëj, te moom nag la woo xam ne dee na ci kër sëñ Omar Ndaw. ñaareel ba itam keneen koo xam ne taalibi sëñ Omar Ndaw la, nekkoon ci xawaasirul xaas yi sëñ Omar Ndaw yi ñu koy wax sëñ Abdou Salaam, moom itam soppeem la woon ba lu bëree bëri daan na wax ne ku ma bëgg a nax rek na sant Guèye, boo jógee ko wut guddee mi itam santal Guèye rek, ñëwoon ne ma Guèye laa sant, loo ma laaj ma jox la ko. loolu nag day na tegtal ci gàmmu bi nga xam ne moom la mujj fekkee guddeem, nga xam ne kere la gëj a gisee ak sëñ Abdou Salaam. yaakaar naa Paate Dramé mi du ma bàyyi ma fen fekkee na ko, moom bokk na si ñëwoon ak Mor Xoja. bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na ba gisee sëñ Abdou Salaam ba ñu waxtaan ba mu war a wuññeekuwaat dem, sëñ Abdou Salaam dafa génnee siis bi ci biir néegam bi ñuy wax ajana, daal di teg ko ci buntu siis bi, oto bi tourné mu jógee ko waat foofu jëlaat siis bi ba génn mbaar mi tegaat siis bi toog ne nañ ko waat mu ñëw. dafa ñëw jël siisam bi fi ñu tàqalikoo ak moom siis bi lañ teg ci buntu oto bi ubbi ko mu jàkkaarloo ak sama maam. la mu wax foofu nag moom yàlla ñoo ko xam, lañ fa wax moom man xaw ma ko kenn. bu fekkee ne am na kenn koo xam Alaaji Dramé lay doon, parce que boobu moom mu ngi toog ci baaru oto bi. te rek bi mu jugee ko ba nga xam ne oto bi dem na ba génn dëkk bi fi mu toog jugi fi ba ñu jël timis
mu ne ci yàlla bëri may alaaji laa dem mayam passé na ci nit di ko liggéeyal yàlla di ko liggéeyal pour mu ñaanal la mu nangu moom alaaji Abdou Salaam mu ne mayu maqaamam sëñ alaaji laa passé na pour nga liggéeyal ko wala nga yëkkati alal jox ko mu ñaanal la mu nangu maqaamam passé na foofu fu mu la ñaanalee rek mu nangu mu jëloon ko defoon ko ci xolam nag man mën naa wax ne lépp lu ma xam ci alaaji laa gannaaw yàlla guddeem laa ko xamee ni ma ko bëggee itam nag mën naa wax ne foofu laa ko bëggee parce que ñoom dañ ma jàppee comme sëtam moo tax comme ci mënta doon daf may màggale jëmmam mu nekkoon koo xam ne ay xusoosiyaatam nekkul lu nit mën a takk loolu jomb na lool sax jomb na lool diir bi muy am wér ba ni nga xamee ne moom la tànk yi di naqadee waxtu du ko julee si biir këram mostaam loolu kenn mosul koy fàttaliku moo xam ne mu ngi ànd ak tànkam waxtu wi moo xam subaar timis takkusaan salawaatul xam si yëpp ci biir jàkka ji la ko doon julee moo xam mu tooy wala mu tàng te itam nag bëgg jàngale ba pare amoon nattu ci taale bi nattu gi mu amoon ci taale bi mooy bëggutoon ku doon sonal taale bi te taale bi pour mu jàng faw mu xam moom mos bëgg kuy sonal taale bi boo doon dóor nit sax ñëw na fa mu nekk si biir néegam dootul xamante lim doon def direct lay ñëw ci daara ji daal di wax ak yow maa ngi fàttaliku am na benn suuru azaba yàq di moom fekkee na ko maa ngi jàng tabaarak man naa leen lil xayri muhtadin azimin rek mu ne yàq di wool ma ko ma ñëw mu ne baabu yaay jàng la ma ne ko waaw mu ne loo bëgg ma may la boobu ñaar fukk lu bëri la woon ma ne ko may ñaar fukk bu amoon naa ci dama weer woo xam ne ci laay lekk waaw ñaar fukk laa ko wax may wax moom may ma ñaar fukk daal di ñaan bu baax a baax na ma sa mbir mu ngi ci alquran góorgóorlu te yaakaar naa loolu feeñ na ndax samp naa daara ji di jàngale alquran ay xale yu fu ne nit dafa jógee ko di ñëw ma leen di jàngal alquran yoo xam ne nekku sax ñoo xam ne ñoom dëkk nañ Busara wala xam nañ Busara ak itam ay nit ñoo xam ne ñu ngi may woo may dem seen kër di leen jàngal weer wu dee ñu am li ñuy yëkkati di teg sa loxo am ñoo xam ne bëgg nañ la ngir yàlla ak itam foo taxaw buñ la gisee dañuy wax ne oustaz la kon alquran sa mbir la su ko waxee kon feeñ na léegi moo taxaw mu la nuyoo loo nekk mag ñaari loxo nga may jox loo nekk mag da nga ma jox ciru mag ñaari loxo nga may jox du ma gis kenn du ma taxaw fenn fu ñu xewee comme li Bay Saanor wax man fu ma taxaw rek dina am loo xam ne moom lañ may jox ba nga xam ne ma jég naa ko loolu nag ci moom la jógee ko sama xarit la woon itam lu bare ci sumay mbir moom moo ma ko leeral waaw ndax ma waxoon ne ma baabu ma ne mun ma ngërëm duñ ko amee ci tool kese de fu ne lay jógee jëlal kaamil bi lu nit mos ta génnee ci kaamil nga génnee ko loolu la ma waxoon ngërëm du ci tool rek lañ ko amee bu ñeekul jarul dem loolu la ma waxoon kon yu bëree bëri yoo xam ne xëy na bu émission bi gën a jàll bu ñu laaj am na yeneen question yoo xam ne dañ ko mën a tontu wante daal nekkul lu nit mën a tag ci moom waaw nekkul lu nit mën a tag asalaamaaleykum wa rahmatulah. ok sëriñ Babou Dramé macha allah sukkuran kàddu gi rafet na neex na wax nañ ko sànq bokk na si jant yi nga xam ne Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Hatta moo leen yar te ñu nekk si àdduna bi di yare góor gi dalal ko li nga xam ne mooy jàng wax na ko si biir mbiram nee na ko góor gi noonu na ko alquran mooy sa mbir Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Hatta ba loolu feeñ si moom waaye dañuy jàllal ko rek jàkkaarloo suñu wëjoo di taalibe si kër gi Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Hatta Dramé Baye Sanour Dramé liñ koy laajaat mooy Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Hatta Dramé diggante moom ak sëñ Wandaw mi nga xam ne moom la joxoon addunaam ba daan na wax ne li may naqari te ñaan yàlla loolu bu ma daal mooy bu ma suuree si biir suuf naa ko nekk taalibe daa jox Wandaw kooku diggante moom ak sëñ Wandaw bëgg gi mu ko daan bëgg ak liggéey gi nga xam ne daan na koo liggéeyee loolu lan ngañ si mën a waxal incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad maanaam ni mu bëggee woon Cheikh Seydi El Hadji Wandaw ci mujj gi nga xam ne mooy mujjeeg dundam boo ñëwee ak si taxaw ne ko waa sëñ bi loo bëgg nag tey mu ne yonent boo xam ne dama ko am mu jëm Daaru Salaam maanaam xar yoo xam ne da ko saxaloon di ko yóbbu Daaru Salaam mu ne tey daal li ma soxla mooy xar yooyu daal xar yi nga xam ne ñu ngi ko doon yóbbu xam nga mu ngi gaañu ci fukki fan mu ngi nelaw ci fukki fan ak ñeent yaakaar naa ne fukki fan ak ñeent guddi fukki fan ak ñeent ba set di fukk ak ñeent da altine waaw ba set da altine ci lañ ko kii bañ yóbbu xar yi boobu bis boobu
2015 ma ne biñ yóbboo xar yi ba ñëw ak si ne ko waaw fi ne loo soxlaawaat mu ne man de li ma soxlawaat daal mooy dem tool yuñ tuddee Gent Sàmb yi bi yaakaar naa ne da lay jàng foofu dinañ xam tool yooyu mu ne dem ba àgg ca tool yooyu boo ko jàllal bee sax du mën a xool ñaar yooyu ma yaakaar ne nag nekk na nit koo xam ne ku bëggoon jàng la ku bëggoon jàngale la ku bëggoon ay tool la itam ku bëggoon koo xam ne daay joxe waxtu wi ndax soo nekkee ak moom même mu néew doole sonn loo mënta def bu waxtu wi jotee daf laay wax ne la demal boo ñëwee agsi ci moom boo ko néew it lim laa njëkk a wax rek mbaa yaa ngay njàpp mu ne ab jullit liñ koy nawee mu ne jullit boo xam ne dafa am pas-pas moo tax fu ñu ko laajee ne ko yaa ngay njàpp rek waaw laay wax mu ne ki nga xam ne dafa li nga xam ne fas nga ko yéene te bëgg koy dappetoo bëgg cee sax buñ la ne ndax yaa ngi njàpp rek mu ne nga ne waaw nit la woon ko xam ne ku bëggoon julli ji ci jàkkal bi mu demee ba mënatuta dem sax soo nekkee ak moom buñ ne allahu akbar rek lim la wax bàyyi li ngay def dem julli ci te ñëwaat booy dem itam mu ne la mbaa boo demee nag ma ñaanaale soo ñëwee itam bu leen julli ngeen ba pare lim lay laaj moo da mbaa ñaanal ngeen ku wóolu woon ñaan la te ñaan itam li nga xam ne moom la ci amee woon am na loo xam ne daanaka sax du sekk rek naaw fi ne moom yàlla def na fi ne ku gisati yow yaa dem fekki ko foofa man de suma xale yëpp dañ ma daan wax ne ma dañoo bëggoon nga wutal ñu kiis ma ne gis naa sëñ bi da joxe kiis goo xam ne daal man duma ko fi bàyyi da seeti keneen ñi ma gis ñu defal ko ñëpp yàlla def na ñu xam man nag bi may ñëw foofu ci daara jooju maa ngi fi ñëw 1972 jàpp 73 boo ko seetee ak léegi yaakaar naa ne ñeent fukki at ak juróom-ñett wala waaw yu teg dana yaakaar naa dana ko war a mat 72 laa laxasee ci daara ji ma doon jàngee daara ji ma doon jàngee mu ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax caaxu sañ ci ku ñuy wax Mor Saaxu yàlla defoon na mu dem màkk moo toogoon de seet lu kooku kii ma dalal jàng moo toogoon de seet Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw doon seet kan mooy fardul jaami woo ci kaw suuf yi yàlla wan ko Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw mu toog loo xam ne ëpp na at wala jege na ko mu doog a gis Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw bi mu ko gisee fekk booba mu ngi jàngal taalibeem ci xawaasi Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw yi la ñu la ko wax Alaaji Baabu Saaxo mu dëkk ci Caaxu Séeri mu ne ko li ma gis de képp koo xam ne ab tijaan yi nga te gis nga ko te demoo fa nekkatoo ci dara te moom ku demul rek da ngaa taxaw mu ne ko kon de kooku kon ñu dem seeti ki nga xam ne moo ñu jiitu Daaru Salaam muy Alaaji Liwaata nga xam ne moo ñu fa jiitu moo doon suñ bunt bi foofa ba mu ñëwee wax ko Cheikh Seydi Alaaji Liwaata ne ko lii la ma suma sëriñ ba wax de muy Alaaji Mot Xadi mu ne ko toogal maay jàpp bis maay wut oto ni mu ko waxee woon noonu la ko defee ba mu wutee oto dafa jàpp xam nga boo bàyyi ko bu saa caaxo sañ ci ngaa njëkk a jaar jël Alaaji Mot Xadi dem Caaxo Séeri jël Alaaji Baabu Saaxo Alaaji Alioune Atta moom la ñu wax ne mooy buntu maanaam ñii leen lépp loo xam ne nit am na ko ci Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw gannaaw yàlla ak yonente ba moom la waaw Alaaji Liwaat moo ko wax ne ko man maay jàpp bis ut oto jël leen ñoom ñaar ñu dem su ma moom moo Alaaji Liwaat ñoo bokk benn ndey mu nekkoon rakkam yoo xam ne ju sewoon ci moom la kum wóolu woon itam nag nga xam ne daan na ko laaj xalaat ci lu bëree bëri nga xam ne man dara daan na xew ci kër gi li nga xam ne moom la may wax mooy sëñ bi de luy xew moom xam na ko daw rek laay def waaye daw moom ci bi nga ko mënee waaye da nga toog ba lu dikk fi la laay fekk ma ne am na bis boo xam ne jaaxle gu kii bi ma demee àgg ci moom loolu la ma wax moom Seydi Alaaji Laat ne Alaaji laa indi luy xew xam na ko bëggul dara fekk ko fi bëggul tee doon ci loolu noonu dara waaye nag daw moom ci ba ngay ami tànk da nga toog ku dikk yow la fi fekk waaw loolu fekk naa beneen bi nga xam ne moom laa sante yàlla kontaan ci bu baax a baax mooy néegu yàlla boobu nga xam ne mu nga ca Busra ñu da ko tuddee jumaaje bis bi nga xam ne ci laa mujj fekkee ñu da ko waxtaanee bi mu toogee da wax ba mu yàgg Seydi Alhaaji Layin daf ne sëñ bi Alaaji Liwaat ne ko sëñ bi dañoo bëggoon nga wax ñu li nga bëgg bu da loo doon dox dañ ko dox bu da loo doon wax dañ ko wax bu da loo doon def dañ ci def suñ kem kàttan mu ne kon nag alhamdulillahi rabbil alamin bi ma amee rakk joo xam ne melee na ni yow tey ko képp koo xam ne su ma kem nga rek bëggoon naa am rakk joo xam ne ni yow laay mel waaye man la ko yàlla jagleel tey
waaye nag kanji na ko kanji ndamal juma ci Busra yow la ko yàlla jox de képp koo xam ne nangu na bokk ak yow barke ba nga xam ne moom la waaye ndam li moom yow la ko yàlla jox loolu bis bi nga xam ne ci laa ko fekkee dama tourné waat delluwaat Dakar ba bis bi nga xam ne ci lañ koy rëdd ci laa do ko delsiwaat boobu laa mujj fekkee ci waxtaan yi nga xam ne booba dafa taxaw ne ku bëgg a yëkkati lu diis mbooloo moo xam ne dañuy ànd yëkkatee ndoor tegandoor bi mu waxee loolu nag la ko sëñ bi laaj ne ko yow daal dañoo bëggoon nga wax ñu loo bëgg bu dee loo doon def dañ ko def bu dee loo doon wax dañ ko wax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin ne ko ndamal jumaa ci Busra nag yow la ko yàlla jox man loolu li ma ci fir ni ñoom ñaar ñooñu dem nañ ma des fi man maa fi desaale te danaa leen fekki mooy ni nga xam ne noonu la doon toppatoo jumaa ji masu ñoo takk rajo wala ñu dugg ci oto dem da ko kii lépp loo xam ne bàyyi na ko da ko cee def lépp luñ ko jox mu def ko ci masumaa gis ñu toog laaj kenn dërëm masumaa gis mu wër itam dem laaji kenn te gis naa kenn nit koo xam ne li nga xam ne moom la doon indi ci ciment ay 8 tonnes mu da ko indi nga indi par ay 8 tonnes ba jumaa ji pare mu ne moom da mooy organiser mboolem togg yi nga xam ne moom lañ cee dem moom moo koy togg mooy lal jumaa ji mooy togg kii bi ñu ne ko nag fi ne moom sëñ bi moom jërëjëf ndax loo xam ne yàlla kenn ku ne am na soxla pour maanaam am lu mu ca bëgg a def ndax nee bu mel noonu képp koo xam ne yàlla def na la ngay ku texe mu jox la warsak mu fekk la ci loolu kooku rek moo cee mën a def dara waaye ku dul loolu maanaam bu maanaam doo ci mën a def dara moo tax ba ci loolu fekkee ko yu bëri sax du la yem da ngay xam ne rek dogal ba yàlla moom mooy li nga xam ne moo rëy waaw ma ne xam naa su fekkee ni continuer nañ ba ca kanam danaa am yeneen yoo xam ne dinaa ko ci wax waaye ma waxaale foofu waaw asalaamaaleykum. Daaru Salaam kooku mooy alaaji Baabu Saaxo moom bëri na ci téere fiq yi ak kii loo xam ne sëñ Daara Mor Xadi moomu nga xam ne man moo ma dalal jàng bi mooy nekkat da jàng noonu booba samp na kër ba noppi boo demee Caaxo Séeri ak Caaxo Sanc diggante boobu bu añee lay déparé Caaxo Séeri dox ñëw Caaxo Sanc boo ñëwee sëñ Daara Mor mi ma lay wax nii nekk doon ci biir Caaxo mu ngi woon ci biti Caaxo li ko yóbbu sax mu tuxu dem maabo comme dama la wax ne la dafa teg def xalwa joo xam ne toog di xool kan mooy fardul jaami ci kaw suuf si yàlla wan ko Alaaji Omar Ndaw fekk moom mu ngi jàngal Alaaji Baabu Saaxo te kooku taalibe Alaaji Omar Ndaw la maanaam gis nga affaire bi ni mu kéere mu ne bi mu ko seetee ba gis ne ki mu gisoon ci li seet kii ba xalwa ji daal mooy Seex Seydi Alaaji Omar Ndaw mu déparé fa nag dem ànd ak Alaaji Baabu Saaxo keroog ba nga xamee ne sëñ Daara Mor Xadi moom mu dem na jàkkalee Seex Seydi Alaaji Omar Ndaw lépp loo xam ne dañ koy defal muqaddam ci lañ ko defalee sëñ Daara Mor Xadi moomu ma lay wax maa ngi moom suñ ndey ñoo bokk benn ndey ndax moom ndaa mbuum la ak Xadi mbuum léegi man moo ma dalal jàng bañ demee bañ jox leen affaire ba sënadu lijaasa ba Seex Seydi Alaaji Liwaata moo doon bind sënadu lijaasa bi nga xam ne moom lañ jox sëñ Daara Mor sëñ Daara Mor ku amoon xam-xam la te boole ko ragal maanaam nekk ragal ba ragal gi mu ragal moo tax sax ba nit ñi xamuñoon xam-xamam dégg naa fañ toog sëñ baa nga ci ruq ba borom mbaxana ma réew mu ngi ci ruq ba bañ toogee moom moo xalaat ci boppam ne dafa xalaat rek ne xam naa tukkulóor yi de suñ di génnee dem naa fële ñoom dañ may rey rek dégg naa ci ruq ba fa mu toll fa la waxee ne xalifa kenn du xëccoog moom xalifa du xëccoo duñ xëccoog moom mu noppi dégg naa sëñ alaaji Alioune Atta bi muy bind sënadu bi dafa bind ba mu yàgg mu taxaw xamuñ nag li mu doon bind nu mu demee noonu waaye daal dem na góor ga nee na dafa dàq taara de waaye ca biir ruq ba fam ne bi mu tegee xalimba gi rek ñoom bokk ñoo moom fuñ ne waaye kenn ku ci ne ci li ngay xilaat ci loolu la laay toon maanaam kenn waaw dafa bind ba mu yàgg mu téye xalimba gi taxaw moom fa mu nekk ci ruq ba gisul leen mu ne ko dafa dàq taara de waay li ma lay wax ni sëñ Daara Mor Xadi moom nga xam ne moom a dalal jàng kero ba mu gisee Seex Seydi Alaaji Omar Ndaw lépp lu ñooy defal muqaddam rek kero lañ ko fa defal bi muy dugal xalwa jooju nag dem na ci benn koo xam ne mu ngi nekkoon dëkk bi ñuy wax ñaayeen kooku nga xam ne xam-xam bi dafa bëri woon ba moom la Seex Seydi Alaaji Omar Ndaw foo woon ba mu ñëw mu ne ko yow de waxuma ku la gën a jàng waaye ku gindeeku daal moo la mën a gindi ku la gën a gindeeku moo la mën a gindi waxuma ku la gën a jàng waaye ku la gën a gindeeku
moo la mën a gindi kooku moo waxoon sëñ daara moon mi nga xam ne mooma dalal jàng ne ko boo bëgg a xam ci yàlla dara de dama seeti ndaw ku ndaay asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah waaye Nourou Dramé bokk waaw macha allah Serigne Cheikh Tidiane Dramé waaw macha allah Serigne Cheikh Tidiane Dramé mooy ki nga xam ne moo organisé bis bi nekk suñu mag di suñu sëriñ yaroo ci kër gi bokk ci xaas yi Mawlana Seydi El Hadji Layène Hatt Dramé nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne Layène Hatt gërëm na leen te it mu koy liggéeyal ci bépp anam di ko liggéeyal ci bépp côté bayam lay liggéeyal bayam la xam bayam la ngëp dooloo it ki nga xam ne mooy xalifa bi Mawlana Seydi El Hadji Demba Dramé ñi ñaan yàlla yàggal ko fi dëgëral taxawaay matal muraadum nekk na koo xam ne ku jege woon bayam la waaye tey nekk na koo xam ne ku jege Mawlana Seydi El Hadji Demba Dramé mi nga xam ne mooy xalifa bi doyloo it mboolem kuy rakkam yóbbee na ko mboolem koo xam ne yaay rakkam doo ko woowee benn soxla mu taxawee ko mu taxaw ci soxla boobu négligé ko noonu loolu du ko def bokk na it ci bëgg gi mu bëgg baayam képp koo xam ne El Hadji Layène Hatt moo la jur xooleewul la sa tur mais turu jëmmi baayam la lay xoolee loolu man mën naa ci wax lu bari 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 amul koo xam ne rakkam nga wala magam nga man rakkam laa de mais cërëb mag la ma jox cërëb mag la ma jox bis bi bokk naa si ñi nga xam ne ñoom la ko njëkkoxoo keroog suur bi nga xam ne xalifa bi oo na ko jox ko ndigal bokk naa si ñim njëkkoxoo wax leen ko tey ne ma bëgg naa nga ñëw looloo tax ma bàyyi ko Kaolack bàyyi daara ga ñëw teewal ko ci bis bii ñu ngi ñaan yàlla liggéeyam muraadoom te mën yaatam yëpp yàlla matal ko may ko si lu kawe njortoom bu ko defee dañuy continuer ci spécial Mawlana Seydi El Hadji Layène Hatt bi laaj ki nga xam ne mooy Babacar Dramé diggante moom Mawlana Seydi El Hadji Layène Hatt li lay ciy laaj mooy àllaaxa bi nga xam ne amoon na ko ñenn yoo nga xam ne bokkul ak ñoom kër Seydi El Hadji Omar Ndaw ak ñi nga xam ne ñoom la bokk ak kër Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw loolu boo ñu si doon wax moom ni mu daan jëflante kilifa diine yi nga xam ne ñoom la tombé si jamonoom loolu ana lan nga si mën a xamal incha allah. waaw asalaamaaleykum beneen yoon Seydi El Hadji Layène ijtihaadam ci digganteem ak ñi nga xam ne bokkul ak ñoom ci kër kër El Hadji Omar Ndaw wala itam ak ñi nga xam ne ñoom la bokkatoon ci biir kër El Hadji Omar Ndaw ñu nekk ay muqaddamam ñi nga xam ne nag daan nañ seq tiraanga ju yaatu te bokkuñ ci kër Sëñ Omar Ndaw waaye ci tariqa tijaan bi lañ bokkoon am na ci koo xam ne àdduna bi yëpp moom yaakaar naa boo ko waxee ñëpp dañ ko xam muy Serigne Mansour Sy borom daara yi moom daan na ko woowee suma docteur baatin moom loolu la ko doon woowee ay tiraanga yu bare yoo xam ne sax daan na jigee ko ci sëñ Mansour Sy di ñëw ci moom nga xam ne moom sëñ Mansour Sy boppam daan na ñëw di ko ziyaara si wala mu ngoog mufti Saalum sëñ Mansour Sy daan wax mu ne bu fekkoon ne nit ñi xam nañ xaqiqatal El Hadji Layène nee na kon du génn këram waaye nit ñi xamuñu ko ñun dëkkat xamuñu ko moom loolu la daan wax. bokk bi la sa bokk réeré. waaw kay buñ la xamoon du ma jot ci yow. du ma jot ci yow. nga sëñ Mansour Sy. loolu moom sëñ Mansour daan na ko bu gisaan rek. saal bi lu mu bëri nit. comme toll nañ fa mu dégg Ibou Diop Madda. moom ci boppam sëñ Mansour mooy jóg ñaayu mbooloo mi dem tàcc sëñ bi tataf ko foon ci ndeyjoor foon ci càmmoñ ànd moom ba teg ko ci sees ñu doore continuer moom sëñ Mansour Sy noonu la daan def ak sang bi waaw ndax nit la woon koo xam ne kii dafa daan wax mu ne jullit du noonam waaw moom bi waxee loolu amatul frontière kër gaa jullit moom na nekk jullit rek boole na la ci boppam def na la it nga nekk sang moom loolu yàlla defoon na ko ci moom waaw nit la woon koo xam ne kii itam ku ragal ku ko mere la waaye it dem na ba nga xam ne xàgg na ci ragal yàlla foo xam ne fii dafa daan toog mu ne ma nit bu xasee ragal yàlla ku du yàlla dina ko ragal waaw bu mooy loolu mu ne yeneen yi maxlaa rek la waaye ragal yàlla kese la ñoo ragal waaye bu mooy boo xasee ragal yàlla te mu dëggu yàlla kese ngaa ragal maxlaa nag dañ ko fi baax waaw moom noonu daan na ko def wallaay kon mu nekk ay kàddu yu leer nañ wax dëgg yàlla
nga xam ne daan na ko jëflante ak moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yu bare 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 comme ñi nga xam ne ñoom la bokk doon sëñ Omar Ndaw ñun ki nga xam ne ñun mooy suñ sëñ Omar Ndaw mooy sëñ Abdou Salaam mooy suñ sëñ Omar Ndaw doy ñu ko sëkk nag moom moo doon wax mu ne di ko kenn nangulu dara di kenn nangulu sëñ Abdou Salaam dara nee na boobu la ko Alaaji Laay nanguloon moo tax moom mu jël ko dugal ko ci xolam nee na Alaaji Laay bi ma kenn nangulu dara foofu la ma nanguloon man maay kan. loolu itam nekk na góor yoo xam ne heure boo xamee ne bexe ko naa Bousra man ñëw bexe si ci xëttam bi nuyoo ñu ne ko Njaga Dramé la Bousra dafaa def ñokkee na ma ana borom xam-xam bu leer waaw kooku bëgg la woon kooku wóolu la woon maa ngi seetlu yoon yi fu mujj a dem fekk booba ñoom ñaar kenn ku ci nekk xam xaw naa am ngànt ci mën a waaxu dem jumaa ji def ko ne fii la ñoo julee ci saal bi keroog moom mujj waaw te booba taxul mu yab jóg wax dëgg yàlla waaye keroog loolu bokk na ci li nga xam ne moom xam naa waaw laaj bi lay laajaat moom xam-xamam lan nga ñu si mën a waxal ndax tolloon na ci xam-xam boo foo xam ne ñenn ñi dañ daan wax ne xam-xamam bi dañ koo sol ngir xam-xam bi xóot bi muy wax xam-xam boobu noonu boo ñu si doon wax lan nga ñu si mën a waxal incha allah rabbi ci ay kàddu yu gàtt rek. waaw xam nga xam-xam boobu nga xam ne moom la amoon te mu yaatu woon lool kenn ku ci nekk rek mën nga ko taawide ci nu ne wante ñun ci suñu sayxu ba rek ci la ñuy delluwaat te itam alquran dafa wax ndax moom li mu wax lim ñu wax ci ci sama maam Laayeen dafa dëpp ak li alquran wax ndax moom dafa ne moom borom xam-xam bu leer bi la ko doon wooye xam-xamu leer nag taqwallahi moo koy yore ittaqullaha wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun ragal leen yàlla mu xabal leen loo xam ne xamu leen ko woon ndax ragal yàlla mënul weesu sa moromam jullit nga ne jullit mënul am kenn benn soppe ku dul mormu jullitam kon loolu kese doyoon na te sëkk mu am xam-xam ñaareel bi mooy jàng dafa jàng ba sonn taxawaalu fenn dafa jël ndawam jàng ko ba lim xam jàngu ko mu ne yéen a ko wax waaye sondeel yi waxuñ ko de waaw sondeel yi waxuñ ko de waaw loolu la daan dafa jaar fi nga xam ne ki bëgg a am xam-xam fa lay jaar ba am lim xam comme la soppeem ba daan wax sëñ Mansoor mu ne man bu du woon sëñ Siraaj Maalik ma doon li ma doon sama xam-xam bi soo ko weddee laaj ko ban di poto lamp ci woon wala garab bi sëñ Mansoor si loolu la daan wax te mboolem koo xamante ni nawoon na Siraaj Laayeen rek ci xam-xam nga ko nawee woon te ñi ko nawoon yëpp nekkoon muftiw ci wàllu xam-xam ndax Yawaaqitul Faraa'id Siraaj Abdou Salaam Gueye moo ko bind ci loxoom moo ko bindaat ci loxoom te moom moo seedee ne xam-xamu leer la yore xam-xamu leer nag boo ko yoree neex naa xam mooy foo toog di wax rek xol yi ñooy déglu waaye nopp di la déglu mos naa fekkee benn siyaare Daaru Salaam sama am laay bi mu waxee ba daaneel am na ko nekk sama ginnaaw xam naa fam tolloon ci wax ja bi mu coupé li ko tax a wax loolu li mu wax sax xamul taywul ko ndax wax ju garaaw la wax bi mu waxee ba pare ndax kontaan rek daal di soo nga xam ne moom wax ne musiba moom li mu wax toog na fi mu toog wax li mu wax ba pare soo nga xam ne ndek moom wax ne musiba daal di gëstu nit ñi kon xol bi bu doon wax xol yi nga xam ne ñoo ko doon déglu ci nga xam ne xam-xamu leer la yor xam-xamu leer nag ragal yàlla moo koy maye kon nekkul duñ ko sol nekkul du dara dafa jàngoon ba xam rek. moom dafa doon wax mu ne ku ne la ma ne nga ne mu wax ba noppi la mu wax xamula ci dara moom ma ko wax xam ko moom ba Cheikh Daraji Laay bala wax loolu ma ne nga ne mu wax ba noppi la mu wax yow xamula ci dara moom ma ko waxit xamu ko dafa wax lu ko neex. macha allah ci tënk rek xam naa ñi tëj émission bi incha allahu rabbi leen présentat ñi nga xam ne ñoo doon topp émission bi ñu àndoon ak yéen ci site internet bii di Sope Farokh TV waaye benn question rek la ñu laaj ki nga xam ne mooy Baye Nourou Dramé incha allahu rabbi moom nga xam ne taaliba bi ci kër gi bokk ci xaas ci kër gi Mawlana Seydi El Hadji Laye Hatta boo ñu doon tënkal ci gàtt nan la daan yore ay taalibeem nan la daan tarbiya ay taalibeem ci jëm ci wàllu yàlla incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah beneen yoon
maanaam ni nga xam ne noonu la Cheikh Seydi Alaaji Laay doon tarbiyee koo xam ne jaar nga ci moom ak ku mënta doo nga xam ne moom lañu wax ne moo la dalal jàmm wala ñu wax ne moom mooy sa sëriñ tam dëggu li nga xam ne daal moom laa ci xam mooy doo nekk ku ñàkk diina doo ñàkk warsak doo bañ benn jullit ndax loolu ni nga xam ne xam naa ne nit ku nekk ki mu xam rek ci la mën a wax xam nga buñ ne Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw mooy sëriñu Alhaaji Laay Atta Dramé man ma toog dégg mu ne man li nga xam ne daal ci àdduna bi moo doon loo xam ne moom ma métti mooy ma dee ñu dugal ma ci biir suuf si te nekkuma taalibe Alaaji Omar Ndaw waaye su fekkee ni wóor na ne bu ma duggee ci suuf si rek taalibe Alaaji Omar Ndaw laay doon su may dekkee ëllëg taalibe Alaaji Omar Ndaw laay doon loolu doy na ma sëkk amu ci leen bëgg nag yaakaar naa ne man da romb foofu gisoon naa àndoon naa ak moom benn bis boo xam ne dañ ànd dem ci Cheikh Seydi Alaaji Basiru Ndaw moom moo toog jàkkaarloo ak Alaaji Laay ne ko dama bëggoon ñun de li nga xam ne moo doon suñu bëgg-bëgg mooy lu dikk tey jotee na leen baleen yéen ngeen dem loola ñëw ci ñun kii ne ko man de su ma lii nga xam ne mënumaay dox méttiwul ma ndax su ma toog noonu lépp loo xam ne soxla naa ko su ma koy bëgg rek mu ñëw fekk si ma foofu te yàqalun ma jàng alxuraan yàqalun ma li nga xam ne moom laa doon def ci kuréel gi kon amatul leneen léegi daal bu fekkee ne am naa ko rek buy tey baax na buy suba baax na yaakaar naa ne loolu bokk na ci yi nga xam ne maanaam boo toppee ci comme dégg mu waxee la comme noonu heure bu mu départ itam yóbbu Daaru Salaam dara dafay wax ñooñu ne leen liñ indi yéen a ko moom lañ bàyyi ca kër gi itam yéen a ko moom waaw xam naa ne it ki nga xam ne àndoon naa ak moom mu nekk koo xam ne yàlla dafa defoon mu nekk koo xam ne yàlla daf ko jox warsak dem na ba mu yàgg fi ñuy placé sëriñ bi nga xam ne mooy sa seexal murabbi foofu nga koy placé kooku moom ab murid la mu nga dëkkoon fële ci Touba ñu daan ko wax Iba Diop keroog bi muy gaañu dafa mel ni gaañu gi Busra la ko defee te boobu moom fi mu tëdd mënu da dem mu toog ne ma léegi damaa bëgg yow nga demal ma Touba nit ñi ñëw nañ jaale ko ba pare mu ne ma demal ma Touba kii Iba Diop moom ma lay wax ma ne waa kër sëñ Touba la bi mu nekkee waa kër sëñ Touba itam mu nga nekkoon fu ñuy wax njenne sëriñ bi nekkoon njenne ko pencum njenne kooku mooy sëriñam waaye lu mu daan def muy kër gu muy rëdd ak place bu muy rëdd ak lépp bala mu koy def dana ñëw wax si ko Seydi Alaaji Laay toog naa ak Seydi Alaaji Laay mu wax ne waa ji de xóolu na ma xóolu goo xam ne rek bu demee ba bitim réew defar conteneur yi ba mu pare daf may téléphoné ne ma sëñ bi conteneur yi fan laa koy wàcce mu ne ma itam ma toog rek ci maqaam Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw ne ko yooyu wàcce ko Gambie yooyu wàcce ko Mauritanie te lu ma wax rek loolu daay am ba mu dikkee moom am na yoon woo xam ne Italie la dem ba mu ñëwee ne ma li ma jëlee ci suma voyage bii de moo ma gënal 4 milliards man nag xamagu ma booba lu mu do man xaalis rek laa am soxla man mu ne ma koo xam ne de dafa ñëw jaamukatu yàlla la koo xam ne yàlla jox na ko war sax mu ñëw ne moom gis yonent bi laa am soxla mu waxal ko ni mooy jaamoo yàlla mu naan ko danaa la def ci guddi nangam danaa la naafale nangam mu ne ko waaye sëñ bi doy na mu ne ko loolu yëpp nit ñaa ngi koy def ba pare boole ko da gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te man daal gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak nu ma ko mën a kii mu ne mu jab tawasalu ci maqaamam sëriñam Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ne waxal ko ñetti baat waaye ba mu ko waxalee ñetti baat yi ci suba ba mu xëyee ba mu ne asalaamaaleykum dafa commencé béréngu ba ñëw agsi ci moom ne ko gis naa ko loo xam ne du ci ay nelaw ak gént yàq sa tan laa ko gis boobu la ma wax ne ma boobu moo ëpp boobu mu ne boo tuubalee juróomi nit am ko xam ne dikk na ak si wax la loolu mu ne 40 milliards loolu moo ko gën a nga xam ne kon li mu doon dund yëpp ak fu mu doon def ak Italie ni mu soree liggéeyal yàlla rek moo doon affaire te bi nga xam ne moom dama koy wax nag mooy dama leen wax ne leen foofa dañ fay xamee yàlla dafa xamee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne nit dana ko dox te nit da ko def ci moom xam nga nit nag lépp lu mooy def yàllaa koy jaarale ci nit ki mu yëkkati ko def ko ci nit ki waaye foofu daal ci kër Cheikh Seydi Alaaji Laay dañuy xamle yàlla da xamle Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo taxit nag maa ngi wax ne képp koo xam ne ñu ngi lay xaskanalee foofu war ngay gën a góorgóorlu xaat bu baax a baax li ma wax ne ku mënta doon foo mën a taxaw
boo waxee nit ñi dañ la naw doo wax mukk loo xam ne dañ la ci xeeb ak nit mën a xam-xam ba jam la ci sa wax jooju du mën a nekk ndax li nga gis rek moom nga xam te ki nga gis ku tegee ci siraatul mustaqim la ma waxaat ci beneen boo xam ne dañoo toog ci diggante pël ak wolof ñu toog koo xam ne moo yore daara ji da ko jàngale am ku wax affaire bi daa yoo xam ne daf ne man de tey ba ma xëyee daje suma gars yi rek laa xam ne du baax xam ko xam ne moom xam nga wolof ni mooy tooñee pël rek ne ko xanaa pël ñi la te ñu ngi bokk ak kooku ci ndab li waaye bala ngaa xam ne borom xam-xam boo ko amee ñàkkoo dara ci àdduna bi fa góor gi nekk sondu nit ñaa ngi añ mu toog ba mu yàgg mu ne nit ñëpp ruus nañ ci li nga xam ne moom la waa ji wax te kenn xamul nooy def mu jóg ci sondu ba ne xam naa ne koo xam ne jël nga sa tànk de teg ko ci sunna si Rasulullaay ak xeer woo mën a bokk dootu la kuy dajeeg nit dëkk ñëpp tekkee ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah. kàddu tàggatoo rek incha allah ci gàtt ngay tàggatoo ak si internet bi di Sopp Farokh TV nga xam ne ñu ngi liggéeyal Maolana Seydi El Hadji Omar Ndao ak mbooleem kër yi nga xam ne ñu aju si kër Seydi El Hadji Omar Ndao lan nga leen di ñaanal ak kàddu tàggatoo incha allah. waaw xam naa rendez-vous rek incha allah rabbi ci kanam liggéey bi nga xam ne mooy tàkkusaanu Maolana Seydi El Hadji Layen Hatt Dramé incha allah rabbi bu ñu jëlee tàkkusaan dañ commencé mboolem jàngkat boo xam ne teew na fi incha allah rabbi dañ la jox dañu fa jàng xam ne bi ki nga xam ne mooy Maolana Seydi Mahmoud Dramé di doom si Maolana Seydi El Hadji Layen Hatt Dramé képp koo xam ne topp nga site bi loo bëgg a xam ci Maolana Seydi El Hadji Layen Hatt ci diggante moom Sëñ Omar Ndao incha allah rabbi dara du la ci réer kon Baye Nourou sa kàddu tàggatoo incha allah. maa ngi wax asalaamaaleykum beneen yoon di wax ne maa ngi ñaan yàlla daal képp koo xam ne yaa ngi may seetaan daal yàlla na nga ci jëlee faju xaajo ci saayir jëlee ci faju xaajo ci baatin lii nga xam ne nag bis bii nga xam ne mooy bisu Maolana Cheikh Seydi El Hadji Layen Hatt Dramé ki ñu wax ne moo ko organisé muy Cheikh Tidiane Dramé man de ci mujjëm toog na woo ma ne ma képp koo xam ne nag man toogoon na rek woo ma ne ma ñaanal la diw sàngam wala mbaa yaa ngi ñaanal diw am naa yaakaar ci kooku ne la nga xam ne moom laay wut jot na ci maa ngi bëgg loola daal yàlla wéyale loola ba képp koo xam ne dégg nga ma rek sa aajo faj soxla boo xam itam yàlla na yàlla faj sa aajo defal la faju xaaji ci saay rek baatin lii nga xam ne mooy site bi yàlla na yàlla barkeel ko te doxal ko lool nag ak képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngatu barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Baye Nourou Dramé yow it yal na yàlla yàggal la fi guddal sa fan dëgëral sa taxawaay barke sa sëriñ ba Maolana Seydi El Hadji Layen Hatt Dramé nga xam ne moo bis kon Babacar Dramé incha allah rabi di set ci kër gi ñu lay jox sa kaddu gu mujj day tàggatoo incha allah. waaw kanaa santaat yàlla rek julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nañ gën a topp site bi rek incha allah yeneen yi ci kanam moo gën a am solo yi nga xam ne moom lañ weesoogum incha allah bu ñu toppee site bi rek incha allah dina gën a leer ci kanam ñu ñaanal yàlla site bii di Sopp Farokh mu sopp ku mat a sopp nag ndax Siraaji Abdou Salaam daan na wax mu ne Sëñ Omar Ndao dafa daan wax nañ ma ñaanal bu ma wuutee ak rasulullah yi ba keroog ma koy fekk ji mu ne waaye man Abdou Salaam dama wax loolu man dama bëgg ngeen ñaanal ma bu ma wuutee ak Omar ba keroog ma koy fekk moom nee na nañ ko ñaanal bu ma wuutee ak Sëñ Omar Ndao ba keroog muy fekk ji Sëñ Omar Ndao kon nag ku sopp Sëñ Omar Ndao amees nañ yaakaar ci ne li nga xam ne moom la gaa yaraw amoon te ngir sopp ko yàlla dina la ko defal tey di bu dul dara taalibi Cheikh bi mu doonoon ba pare ne topp ci maqaamam xutbaaniya te bokk na ci ngëneel yi nga xam ne jullit bi dana ko am te doonu sax taalibi Cheikh wante mu sopp taalibi Cheikh waaw bu fekkoon ne yow jullit rek nga doona taalibi Cheikh nga sopp taalibi Cheikh loolu ngëneel la loo xam ne lu yaatoo yaatu la bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen di dugal ajana ñun ci lañ bokk ñi nga xam ne duñ taalibi Cheikh sax waaye dañoo sopp taalibi Cheikh loolu ci garaat yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nanguloon na ko Seydina Cheikh ci jaayante ba loolu ci la bokkoon waaw kon nag sopp Farokh sopp ku mat a sopp la ndax moom yàlla la soppoon ak rasulullah yi mosta uutee ak sunna lu toll ni sax fataxayn ba nim fi jógee ko wee ay njaboot yi ci sunna la leen yar kon nag képp ku ko sopp nga sunna sopp rasulullah sopp mbooleem gaa yu baax yëpp ñu ngi ñaan yàlla mbooleem ngëneel yi nga xam ne dañ koy jox mbooleem site yëpp ñu ngi koy ñaan mu dottil ñu ko ci sud bii de Sopp Farokh di ñaan yàlla itam suñu bis bi yàlla def ci jàmm bañ yeggale ko ci jàmm man ci suba ba tey loolu lay nekk di ñaan parce que Cheikh dafa nekk nit ko am pas-pas nekk nit ko am wëllëre koo xam ne lépp loo xam ne rek war jug na taxaw pour taxawal ko ku ko xam rek war nga koy ñaanal yàlla loolu jëm kanam parce que moom guddi ak bëccëg waxtu ne ci loolu lay dox
waxtu wu ne ci lu rek lay dox am naa fi waa ren la koy door a def waaye dañu ñaan yàlla mu màgg ba ay sëtam di ko def loolu la ñu ñaan yàlla mu màgg ba ay sëtam di ko def wante pas-pasam ku xam buñ la ne moo organisé bis bii warul lay bett ku xam pas-pasam buñ ne dafa organisé bis pour santee ko bàyyam loolu warul lay bett ak itim ku xam ni meloon ci digganteem ak bàyyam loolu warul lay bett parce que daan na xëy toog benn suur rek mu jógee ko Mbuur dem ne dafa bëgg a gis papam daal di wuññeekuwaat ngërëm nag soo ko amee loo jublu mu sotti borom bu saa daan wax sàkkul ngërëm door a tudd yàlla kon ngay dajeeg moom garaat yi foor ngërëm a ca raw sant lislaam kon nag te riddallahi fi riddal walidayn wa suxtullahi fi suxti walidayn képp ku bëgg a raw say maas fexeel am sa ngërëm way jur boo amee sa ngërëm way jur rek raw say maas danañ jéem dara ba sonn mënuñ koy am yow boo ñëwee doo ko jéem sax ndimbal gi nga xam ne moom la yàlla dimbalee ci nga am ngërmande sa way jur ci la ndimbal loolu di roofoo ci mbir mun nga soxla ba mu ñëw nga xam ne doo ko li ci kii def ba sonn ci pour am ko yow doo ko def pour am kon nag seex ku ko xam ne lii mérito na ko man nag li may ñaan yàlla ci suuf ba tey maa ngi koy ñaan yàlla na yàlla dogal bis bi yegg te yeggee taar loolu lay ñaan yàlla na yegg te yeggee jàmm ak sutura ndax amul lenn lu mu si jublu rek lu dul sant yàlla ak itam jaamoo ko yàlla loolu kese la si jublu parce que am na àdduna ndax nit ñi bëgg nañ ko kon soxlawul leneen yàlla rek moo tax mu def ko yàlla moom tax mu def ko nag ñu ngi koy ñaan ci yërmandeem ci latifam turam boobu di tudd latif nga xam ne lépp lu am ci la koy dimbalee nga xam ne doomu aadama bi muy nekk ci biiru yaayam la doon jàllar bi ko latif ba ni muy juddoo nga xam ne boole nit ñu baax ñi dañuy wax ne lépp loo ci am su ëllëgee yow ma xam duñ la ko xisaab ci turam boobu laay ñaan yàlla bis bii mu nekk bis bu am taar yàlla na nekk ci bis boo xamante ni lépp loo xamante ni yàlla dina ko jox nit ci ngërëm ci jaamu yàlla yàlla ñu ko jox ci bis bi ci barke El Hadj Abdou Salam Gueye ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di ñaanal yàlla sëñ Mansour mii nga xam ne wax dëgg yàlla suñu rakk la waaye suñu papa la ndax man magam ji ñuy wax Mohamed bi ngay nekk si daara ji moo féete woon mag wante lu bari lu ma doon soxla ci sama maam ci moom laa doon jaaree Mansour mi itam mu nekkoon koo xam ne wax dëgg yàlla depuis boobu ba tey ci pas-pas rek lañ ko xam alaaj lay jurul doom ji taxawal loolu moom yàlla dogal na ko amul kenn ku muy jur koo xam ne rek boo jàkkaarloo ak moom yow da nga ko xeet loolu mënul nekk nit nag bu fekkee ne am nga jikko ju rafet ku la gis bëgg la bu la xamee sopp la wante bu fekkee sa jikko dafa ñaaw nit mën a laa gis bëgg la waaye bu la xamee xeet la yal nañu yàlla mosal ci loolu kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm waa ji nga xam ne itam moom moo suñu taxaw siise nga xam ne moo ñëw taxaw site bii de sopp Farokh ñu ngi koy ñaanal yàlla sopp Farokh yàlla na dëgg ci xol bi wante yàlla na dëgg ba keroog muy dugg ci bàmmeelam te ku sopp Farokh ba dugg sa bàmmeel sopp nga Rasulullah ba dugg sa bàmmeel yal na yàlla dimbali ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu baax a baax. macha allah jërëjëf mboolem koo xam ne yaa ngi toppoon émission bi spécial Mawlana Seydi El Hadji Layène Atou Dramé nga xam ne moom bis bi moom lañ ko jagleel mu nekkoon kenn koo xam ne ci xaas société Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw ci la bokk na ci njaboot ak Seydi El Hadji Omar Ndaw gi sëñ Omar Ndaw doon wax naan wa ahi abnaana rabbi wa sumratana jamaahatan safwatan yàlla boole na ko ci Mawlana Seydi El Hadji Layène Atou Dramé bokk na ci ñi nga xam ne sëñ Omar Ndaw yar na leen tarbiye na leen bañ xam yàlla xam rasulullah ba daan wax ne képp ko xam ne xand nga ak man gëm ma te xóolu ma da nga xam yàlla da nga xam rasulullah te loolu mu ngi ko amee ci maqaamam sëriñam maqaamam Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw ci lu ko amee daan na wax ne képp koo xam ne da nga maa njëkk a dee Daaru Salaam bu ñoom képp koo xam ne kay leen dee Daaru Salaam ku ma fa njëkk a dee rek damaa njëkk am oto loolu bokk na ci bëggeel gi nga xam ne daan na ko bëggeewoon na ko sëriñam ku xam ngërmande sëriñam la ba ci ay ndawam ci jamono bi nga xam ne mi ngi gis sëñ Omar Ndaw ànd ak Mawlana Cheikh Mahamadou Mansour Ndaw mi nga xam ne bokk na ci doomi sëriñ Omar Ndaw yi mu boole ko baayam Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw bañ jëflante ba mu natt xam-xamam daf ko ne lépp loo xam ne gis nga ko ci téere muy ñuul ci këyit fabal loolu may naa la ci ndigal loolu yaakaar naa ndigal ak ngërmande manta weesu loolu ci bëgg sa sëriñ ak liggéeyal ko nekk na koo xam ne macha allah xajul ci benn émission waaye dañuy def tënk rek incha allah di jox rendez-vous képp koo xam ne yaa ngi Sénégal wala yaa ngi ci aqtaaw ardi foo mënti nekk rek ñu ngi lay jox rendez-vous incha allah foo mënti nekk rek ñu ngi lay jox rendez-vous nga topp site internet bi Takussan gi nga xam ne moom lañ ko jagleel
incha allahu rabbi dara du si ci waa sopp Farokh TV ñu ngi leen di ñaanal yàlla na dem ba nekk télé yàlla na dem ba nekk ay journaliste yoo xam ne nañ leen di créer ñuy génn réew mi di dem bitim réew du ñëw loolu tëwr yàlla na ko yàlla def barki alquran karim barki Mawlana Seydi El Hadji Layen Xat Dramé ñu ngi sant mbooleem taalibe yi di ñaanal xalifa bi Mawlana Seydi El Hadji Ndemba Dramé yàlla yàggal ko fi dëgëral taxawaayam matal muraadom waaye di sant si Ahmed Tidiane Dramé mi nga xam ne moo organisé bis bi oo mbokki taalibe yëpp ñu ñëw fi ay xarit baayam ñëpp ñëw fi ay rakam ñëpp ñëw fi ñu ngi koy sant bu baax di gërëm di sant waa daayira Fawzu wa Najaa bi nga xam ne ñoo taxawee bis bi seen liggéey bu doon suñ seex rek bis bi du dem waaye ñoom war nañ ko ne ko gën a ñoo bëgg suñu sëriñ gën a ñoo gëm Mawlana Seydi El Hadji Layen Xat Dramé ba tax kenn ku ne fa nga nekkoon dag nga si yëpp ngir ñëw teewee bis bi kon ñu gis jox rendez-vous ñëpp di wax na axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah